asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi na ngeen def ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah. tey nag ñu dikkaat mottali vidéo démb bi parce que dañoo bañan mu gudd démb vidéo bi ñu doon def ci espionnage WhatsApp bi. balaa loolu nag yow mi nga xam ni abonné ko ci chaîne bi wala yaa ngi soor a jot vidéo bi boo jàppee ne li ñuy wax amoon na la tuuti solo ñu ngi lay ñaan nga bës bouton abonnement bi pour nga mën a bokk ci chaîne bi après nga bës cloche de notification bi bu ko defee nag nga partagé ko ci bépp réseau social boo xam ne si bokk nga ca am nga fa ay collègues yoo xam ne bëgg nga ñu jariñu ci. kon vidéo tey bi li ñu indiwaat tey mooy su fekkee yow da ngaa yor sa WhatsApp te bëgg tout le temps ngay xam ba xam yow mii ñi ngi déglu say vocal wala dégluwuñ say vocal parce que loolu tamit xam nga wóorul. nit ki mën naa nekk toog nii fekk ay vocalam chaque jour vocalam bu mu vocalam bu seqantee nit am na bet jan waaye ñu koy déglu. loolu nag li tax chaque jour nga di vérifier sa WhatsApp di vérifier bu baax a baax ba xam yow am na kuy espionné say vocal wala amul kuy espionné say vocal. loolu noonu ci lañ bëgg ñëw. loolu noonu c'est simple yomb na trop mooy soo bëggee xam ba xam ñi ngi déglu say vocal wala dégluwuñ say vocal da ngay dugg ci WhatsApp. boo duggee ci application WhatsApp bi xam nga fi ñu toll yaa ngi ci WhatsApp laalagoo fenn doo def nii yaa ngi nii ci WhatsApp simplement. léegi da ngay ñëw ci fii nii ci option bi nii paramètre bi may laal nii fi noonu fii option bi 3 boutons yi 3 boutons yi ma teg sama baaraam yooyu ngay bës. boo ko bësee mu indil la ligne première ligne deuxième ligne dama ëpp sax ni ma dugg ma ko xaaral ma indiwaat ko nga def première ligne deuxième ligne troisième ligne ba ci quatrième ligne bi fii ñu bind WhatsApp web bi moom ngay cliquer. boo ko cliquer lii la lay génneel tableau bi la lay génneel. tableau bi moo lay xamal yow ndax ñi ngi déglu say vocal wala dégluwuñ say vocal. su fekkee yow yaay ki nga xam ni yow vocal boo envoyé ñu déglu ko wala vocal bu ñu envoyé ñu déglu ko su fekkee yow la loolu am na waneen melokaan wu mu mel waaye di nga ci gis lu maanaam soo xoolee nii dina am lu mel nii loo xam ne si daf lay wax ne la déconnecteel connexion bi ñu def ci sa téléphone. maanaam kiy déglu say vocal téléphone am bi mu connecté ci sa WhatsApp bi mi ngi nii bu la neexee mën nga koo dindee fii maanaam ci misaal loolu la lay wax. su ko defee boo duggee rek ci saase rek da ngay gis lu bula lii daal di gis logo bi lii nii soo xàmmewul mbind mi tam boo gisee lii ak mbind mu bula mii moo lay won ne la am na koo xam ne mi ngi déglu say vocal. su ko defee nga boo ko bësee nii ma koy bësee nii boo ko bësee day déconnecté wu su ko defee dootu fa nekk. par exemple même bii tamit bii ordinateur la kii daf may wan ne ma ordinateur bi nga mujjoon a connecté sa WhatsApp mi ngi nii le 18 avril la woon kii loolu la may wan. gisoo bii ordinateur baa ngi nii mooy fii nii appareil baa ngi nii téléphone bi portable bi moom bokk na fii parce que fii nii déconnecté de tous les appareils moom lay bind fii nii. noonu la ñuy xoolee ba xam yow ñi ngi lay espionné ñi ngi lay yëddu wala yëdduwuñ la. parce que nag nit mën na laa wax ne la aal ma sa téléphone nga aal ko sa téléphone mu ne da am lu mu ciy def mu yóbbu ko këram wala nga aal ko sa téléphone bàyyee ko moom daal laata ngay dikkaat mu def ci comme façon bu mel nii yoo xam ne si bëgg na lay espionné te yow doo ko xam nga su fekkee xamoo ni WhatsApp web bi am na ay secret yu ci nekk doo fa mën a dugg maanaam doo fa dugg daal di xool ba xam am na ay mbir yu ñu fa denc ak yooyu noonu. bu ko defee mën ngaa yàgg ak loolu trop te doo ko bàyyi xel. léegi nag maa ngi leen di ñaaxa bu baax a baax ngeen di ko bàyyi xel saa boo toogee chaque 3 jours 2 jours wala saa boo aalee benn waaye sa téléphone ba mu indiwaat ko rek nga gaaw dugg ci WhatsApp web bi xool ba xam ndax dugal na ci espionnage boobu wala dugalu ko ci waaw. kon vidéo tey bi foofu lañ koy yemale ba beneen yoon incha allah ñu ngi leen tàggu ba neen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.